waaw sant yàlla bu baax te damaa ñëw ngir drapeau bi borom drapeau bi drapeau bi suñu yaay lañ ko tuddee maa ngi Faysal waaye man booy ñaan am na keneen koo xam ne moom laa dellewaat drapeau muy sama papa Sirenia di ko sant di ko baax di ko gërëm bu baax a baax a baax gis naa taxawaayam amul lu ma may ci ay t-shirt amul lu ma may ci ay bii amul lu ma jàppalewu maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax di ko wax li ma waxoon rek incha allah président acteur yi di ñëw 2019 boo teg sa tànk boo tigee maay teg sama tànk man ñu may samay soppe sumay supporter ñu ñëw leen ñun ñëpp ñu jàppale suñu papa Sirenia di ko ñaanal incha allah Macky Sall 2019 premier tour incha allah ñu lay sant bu baax di la gërëm boo teg sa tànk boo ñaamii si comme ni ko defee woon ñu baal boo teg sa tànk boo tegee ma teg ko incha allah ñu sant sama population ciesoir bi gisaa seen mobilisation 7K bu ñu ko defee jëla ciest ñëw supporter boo ñaax maa ngi leen sant bu baax loolu lañ faa demaat faire gërëm leen loolu sama xol laa koy teg dëgg amul benn problème dañ koy organise ko yaay doon parade yaay doon invitation dëgg bi ñu ñëw sàggal ciesoir yëpp maa ngi sant ñëpp si gërëm ñëpp jërëjëf jërëjëf maa ngi wax Sirenia ciest gars yi nañ ma Sirenia ciest man leen Sirenia Sénégal yëpp gis naa di wax bi dem na nag mais foog mu dem parce que Sirenia du Sirenia ciest rek Sirenia Sénégal yëpp ñun waa biir moom lu toll jël nañ lu bari ñeneen ñu ngi jël Sirenia ciest waa yëpp la ñu koy sant di ko gërëm jërëjëf jërëjëf.